asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi suivre seen chaîne Latif TV ñu ngi dellu siwaat tey ci mardi de mardi indiwaat yeneen témoignage. Vous avez remarqué que le mardi passé dañ jël ay témoignages yu am solo ci madame Racky Sy nga xam ne elle est juriste en même temps nekk coach. jël tam témoignage ci Alassane Ndiaye qui est consultant ak sunu benn jigéen ju tudd Aji Wade qui est restauratrice. Entre temps nag am nañ fi diggante bi ñeneen ñu def témoignage ñooñu lañ leen bëgg a tegal ci kanam incha allahu taala ngeen déglu ko toujours ci thème bu am solo bi nga xam ne le consultant chroniqueur Madi Waky Touré conseiller en travail social mi ngi koy traité depuis un certain temps te au début bon yaakaaruñu woon ne ça allait être aussi bon que dina tirer en longueur mais loolu dafay wane sens bi mu am ak importance bi mu am tey ci société sénégalaise muy tuuma parce que dafa détruire vie yu bari ñun bi ñu ko defee ba tey di traité sujet bi fii ci Latif TV ak professeur Madi Waky Touré. Nous avons reçu énormément de témoignages ci ay góor yoo xam ne dundatuñu am na ñoo xam ne am nañu dépression ndax lañ leen tuumaal am na ñoo xam ne génnatuñu seeni kër wala ragal nañ dem ci mbooloo ndax lañ leen di xoolee peut-être certains diront que ñooñu ils sont fragiles wala dañoo faible fekk non nit ki lu mu xamul xamu ko nit ki lu mu xamul rek xamu ko il faut ñu reconnaître loolu te wax ju ñaaw baaxul. wax lu bon ci gor baaxul dafa am wax ju ñuy wax nag ñu ne tuuma alalu gor la saay-saay moomu ko ñu bari jëlee ko ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mais c'est la vérité mais dama bëgg ñu bàyyi dara xel nit ki bu ko àttee lu mu jamonoom nit ki boo koy àttee ko jamonoom àttee ko formation. Aujourd'hui il faut reconnaître que la société sénégalaise est malade. Les gens sont très fragiles, extrêmement fragiles, émotionnellement et psychologiquement. moo tax tuuma mën a def destruction bu toll nii donc il faut aider les gens. Comment les aider mooy en parler parce que le fait que nga ciy wax ñoom le fait que ñu ciy gis seen bopp loolu ñuy génn ci ñoom dafay tax ñoom ñu am courage yu continuer mais dire que réew mi de wax dootu fi jóg mbaax non c'est pas comme ça. Il faut pas être paresseux, il faut pas être défaillant entre guillemets. Nous devons affronter ce qui se passe dans ce pays-là. Nous devons avoir le courage d'affronter ce qui se passe. L'affronter avec philosophie, l'affronter avec le savoir et la formation qu'il faut. Donc tout moo tey ni muy yàqee dund nit ñi mënuñu toog rek ñun ñëpp naan amul solo garaaw déedéet naan tuuma moom gor rek lañ koy defal mais yàq nga dund jàmbur te li gën a garaaw ci tuuma Sénégal li gën a garaaw ci les sociétés comme nous suñu société ni mu bindoo mooy nit dañ lay tuumaal wax ko nit ko xam ne mi ngi lay fréquenter mu la koy xoolee mais du la ko wax man loolu dund naa ko plusieurs maa ngi koy dund ay ati at loo xam ne defuma ko waxuma ko yëguma tinuma mais nit ki neexuma ko defaluma ko li mu bëgg mu tuumaal ma ñaata yoon plusieurs fois te da ngay nekk ak ay nit ñu la koy xoole dem te it fi muy jógee sama benn wëlle dafa wax ju am solo Birahim Diop Arayaahi moom laa koy tooñee dafa wax ju am solo mu ne Cheikh Ousmane tuuma metti na mais lii nag fi muy jógee tax gën mu gën a metti ci fi muy jóge ak ci ki muy jóge am na ñoo xam ni jigéen ñoo xam ni seeni jëkkër ñoo leen di tuumaal jigéen ñoo xam ni wala nit ñoo xam ni seen famille ñoo leen di tuumaal wala góor goo xam ni soxnaa ma koy tuumaal juste rek pour ñu ne moo am dëgg loolu ce sont que des gens faibles mooy li instituteur bi wax muy bu naa ma faal ci Thiès mu ne ñaare ki la tuumaal c'est parce que daf la bëgg yàqal te xamul fu mu lay jaar mu wut fu mu la bëttee mu tuumaal la kon il faut accepter que c'est de la méchanceté kese da ngay nekk nag ay nit ñu la koy xoolee
ñu la koy xoolee ne pat di kaf ak yow di foo di ree te kenn du am courage ne la diw de wax na ma lii ci yow parce que attention, la loi a prévu un article sur ça. Koo xam ne dañ la tuumaal boo indee ay seede indi ay preuve mën nañ topp ki la tuumaal mais tey seede yooyu ñemewuñ taxaw ne diw wax na ma lii te da ngay xam ne diw mi moo la ko waxal mu xam ne xam nga ko mu di la xool nga di ko xool foo romb ñu xoolee la bët bu doyati léegi nag boo waxee rek ñu ne ku baax ku nekk tuumaal nañ la ba kañ moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax ne nit ki balaa nga naan reyu ma nit bàyyi ba yomal xiyaam ndax waxal nit tuumaal nit lu mu deful dara gënu ko bon te ku tuumaal ko rek rey nga ko après nag courage moo la fi dese ak yàlla dimbali la defar la ba nga mën a surmonter toutes ces épreuves là mais taxaw tey tuumaal nit ne dafa jël perkaalu nit di ko jëfandikoo lu gën a bon loolu tuumaal nit par exemple ne dafa ànd ak soxnaam sàcc alalu baayam te mu wóor na li ngay wax amul tuumaal nit ne danga koy bett diw te nga xam ne ñaar ñii ñi ngi sëy te ko koy wax ca kër ga lay bokk ka koy wax ca kër ga lay bokk ka koy wax position familiale ba muy am ci famille ba mu nekk di ko wax ñépp ko mën a gëm dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Abu Lahab defoon ku ñëw di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gëstu ci moom mu toog recevoir la ci yiw ga tey ga taar ga xam-xam bu rëy bu rafet ba mu waxtaan ak yow ba ñooñu bu ñuy génn ñépp gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy génn dëkk bi Abu Lahab kar leen mook soxnaam su doy waar soosu muy xam maa la ne ko yéen kii Abu Lahab mooy wax de ñun dañuy nettali mu ne leen kii de mag bàyyam bokk benn bàyyi kii maa ko yar xanaa bu doon gëm war na am ñun ñi ko yar ñu gëm ko xoolal ma mbon googu ba faf yàlla wàcce alxuraan yar penc mi nag ne leen waxuma kenn nga wax ne sa baay baaxul moo tax mu ne qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwa allahu ahad qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bi rabbin naas mais bi mu ñëwee ba ci tëbbat yi daa indiwul xul de waxul yonent bi tontul Abu Lahab sa baay déedéet dafa ne sa baay nu mu mënti mel noppil mais yàlla moom dina àtte mu ne ko tëbbat yadaa abii lahabin wa tëbb maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad sadaqallaahu al-aziim yàlla wane ni muy rëbbee Abu Lahab mais nag ku nekk na nga ci dégg ni képp kuy tuumaal gor ni yàlla rëbbee Abu Lahab mii dina la ko rëbbee te Pape Maodo Sy bu Cheikh Abdou Aziz Dabakh di sunu sëriñ di sunu waajur day wax ju rëy ju jar a bàyyi xel mu ne da ngay tuumaal nit ku set wecc te mënul génn di wax mënul génn di tegg tuuma te fa nga àgg ci yàq àggu fa te kàddoom du fa joxe parce que yàq gën a gaaw mu ne waaye nag daal di am lu mu tudd ci benn sirru mu ne waaye nag nangam mi ngi fi waaye nit bu àggee foofu luñ ko waxal kon te wax na dëgg nangam yooyu ñuy jàng te léeg-léeg may wax ngëñam wa ngëñam màcc ngëñam mais mi ngi fii moo tax gis nga bari na feebar yoo xam ni nañ ci teey am na ñoo xam ni ku leen tuumaal fala budd am na feebar boo xam ni foog mu dal la yow mi ko tuumaal ak koo mënti doon te li may wax nii lu ma xam lay wax te ñi ma xam nañu baax li may wax ñi xamit xam nañ li may wax moo tax fan yi maa ngi posté sama profil Facebook loo xam ni day bëgg naa mu jëriñ askan wi mooy lépp lu la nit indil ne la Bachir kat nangam ak nangam di la wax ci Bachir neel tekk rek déglu ko ba mu pare mais bu ci dugal sa làmmiñ mukk surtout bu dee safaan bu ci dugal sa làmmiñ noppil rek
ba gis Bachir nga ne ko man de dégg naa nangam ak nangam bàyyi xel sa bopp Bachir ne la lii ak nii la demee nga am ñaari information bu mu tax nga àtte man bi ba tey wala nga fexe ba ne ko yaa wax lii ci Bachir mu ne la nga kon xaama woo Bachir nga waxaat ko bu ñu la du ko waxaat rek xamal ne lii wax du dëgg. C'est aussi simple que ça sëñ Babacar Sy Mansour laa njëkk dégg mu wax loolu ma gën nekk ndaw dégg mu ne am na noo xam ne buñ ko defoon yàq deeru gor jeex ci réew mi mooy nit ki ñëw di wax ci nit ne ko may ma tuuti ma woon nit ki te loolu ci sharia la ko jële te ñun ñiy woote jullit ñun ñooy yàq nit ba pare nga ñemee dem tëdd nelaw. mbokk yi dañu xoolaat suñu comportement loi boobu nga xam ne tam ñi ngi ko defar ci tuuma nañu fexe ba appliquer ko dëgëral ko ba mu dëgër ndax nit ñi am na koo xam ne dafa mujj génn Sénégal ndax niñ ko tuumaale te jigéen la te bañ koy tuumaal elle avait peut-être 20 ans 22 ans boobu yi fi yegsiwul fii aujourd'hui elle a plus de 40 ans boobu la génn Sénégal ñemewul sax ndaw soosu ñemewul sax nee na xool information bu jëm ci Sénégal ndax bu ko xoolee rek lañ ko waxaloon dellu si waat ci moom te bañ ko koy waxal benn site moo amoon Sénégal bu daan joxe information vérifié wuñ sax ñu naan dinañ séq ak jëkkëru jàmbur te arab jigéen bu set bu yiw bu sell ñu waxal ko lu toll noonu te mujjul fenn mu am dépression mujj gi mëntul dund Sénégal ci boobu jamono imaginez-vous 22 ans ba tey plus de 40 ans ci la ko ay waajuram dimbali génne ko Sénégal mu dem ci dëkk tubaab bi nekk fa ba tey ma nga fa ñemewul sax sëy ndax cette peur là bi nekk ci moom te aujourd'hui ce sont des gens malfaisants qui ont fait ça et ils l'ont fait exprès rien que pour détruire sa vie. Et on ne me dira pas qu'ils n'ont pas réussi tey ma nga bitim réew ñemewul sax nee na xool lu jëm ci Sénégal ndax saa yu bu ci jëmee rek lu la dellu si te bu loolu dellu si mu def ko benn crise mbokk yi nañu xoolaat li ñuy def te ñun ñëpp dañuy dee. li may jeexale pour que suñu community manager bi dugal kii témoignage yi muy Bachir Mbodj li may jeexale mooy la loi sur ci wàllu viol ñi ngi ñaan le président de la République ak ñi seq wàllu justice yëpp y compris le premier ministre le ministre de la justice ak ñi seq wàllu justice affaire viol bi mi ngi tamit ruiner vie wu nit ñi bari nañu nekk ci kaso yi te fekk dañ leen tuumaan encore am na ku ci restauratrice bi Adji Wade wax ci témoignage ñun ñii am na ñu ci xam ñoo xam ne ki leen tuumaan da leen tuumaan ba pare daw te ki ko tuumaan jabaram la jabaram moo ko tuumaan bu boo xam ne dafa indaale doom tuumaal waa ji. Moi j'en ai discuté de cette histoire là j'en ai discuté avec maître Malick Fall bu cabinet Wan et Fall il m'a ci la ma wax lu bari ci loi wu viol ñun dañuy gëstu on a beaucoup discuté muy koo xam ni tey état war na xool ku mel ni moom ku mel noonu jege ko déglu leen ma xam ñooñu xam ñeneen ak ñeneen te ki ma leen doon wax léegi tëj nañ ko fi mu ne nii mi ngi ci 6 ans ndaw si ko tuumaal daw na moom dem ci benn dëkk bu ñu jege mais méchanceté bi ni ñu koy jugé ana état mais bu dee tey les lois dafay détruire vie wu nit ñi mais on va où kon yal na yàlla daal dafa ñu dégg ak topp yal na yàlla dolli sutura ñun de donte benn nit la suñuy wax di jëriñ Latif TV dina taxaw pour loolu ànd kook suñu conseiller bi en travail social nga xam ne ku sonn la ci dund nit ñi muy Madji Waky Touré di consultant
di chroniqueur bi tam di bindkat kaar macha allah yal nañu ko yàlla fayal. nee naa ku xool ci tonton Madi Waky Touré boo doon jeune dootoo toog ndax nanguwul toog heure boo ko messager dina la tontu yal nañu ko yàlla fayal. mais ñun daal Latif TV taxaw nañu ci valeurs yi ñun suñu ligne de conduite valeurs yi la suñu ligne de conduite jikko yi la xeexuñoo kenn xeexuñoo lenn mais dañuy taxaw temm ci loo xam ni la ñu gëm ñun ne mooy tax réew mi développé wu muy jikko yi bu jikko yi teguwul fi mu war a tegu mbokk yi dara du dem. kon la des ñu bàyyi kook suñu communauté manager muy Bachir Mbodj yal na yàlla defal leen sutura ngeen suivre témoignage yi bu baax. mais nag incha allah le mardi prochain nous allons revenir ak notre conseiller ak notre consultant chroniqueur Madi Waky Touré. asalaamaaleykum wa rahmatullah tonton Madi Waky Touré maa ngi lay gërëm bu baax ci li nga xamante ne ni moo di thème bi nga yëkkati di tuuma di lu jar a waxtaane. maa ngi nuyu également mbokk internet yu Latif TV di leen ziar kon bu ko defee ñu daldi andi rek suñu modeste contribution ci thème bi nga xamante ne ni yëkkati nga ko ndax tonton Madi gis nga baatu tuuma buñ ko waroon teg tey ci balance gis nga baat bi nu muy oyofee ci balance noonu lay ay conséquences yu mu mën a am di diisee ci balance. loolu mooy lan dangay xool nit neexu la nga dal di yëkkati mbir sos ko teg ko ci noddam wala nga xool nit jàpp ne kii kat malheuram mën na def sama bonheur nga ne duma ci bañ dara nga tàmbali jël ay baat teg ci ndoddam xooloo kii lan la mën a jur ci moom. te ñaare olof dafay wax ne mbubb boo natt jotu la bu ko solal sa nawle. te Sénégal dafa bari lool ñu nga xamante ne nii mënuñoo affronter le regard de l'autre parce que bu ñu leen xasee ba tuumaal ñu ngi xalaat ñu ngi def seen xel ci ne fu ñu mën a toog fu ñu mën a génnee rek baat boobu ñu leen waxal te amul loolu lañ leen di xool moom lañ leen di xoolee ba tax na ñu tàmbali nag di nëbbu te léeg-léeg nga gis ku ko xamante ne jàpp na ne yow la du man mu fa muy mën a yegg yow la boobu du man ñaari du fa mën a yegg kon ñu war a bàyyi xel ci ne nit a ngi lor nit te bàyyi xel ci ne àq dafa sew te àq suñu diggante ak suñu moroom dafa doon lu mën a jur lool ay loraange. tonton Madi man gis naa ko nga xamante ne dafay sëy ci famille dafa doon sëy ci famille ndax yàlla def na leen génn na àdduna mais ci famille ba muy sëy dafa am ku ko fa tam daldi ne dëmm la ngeen baal ma ci kàddu gi ñii dañu leen di tooñ seenub maam ba tey mu doon lu ko naqari lool ay mbokkam. yaayam bi ko jur li mu doon wax mooy bu fekkoon ne fa mu dëkk fii mu dëkk lañu ko tamee kon loolu duma jaaxal ndax fii xam nañu ko xam nañu fi mu bokk xam nañu lii ay cosaanam waaye dafa jóge gox dem ci gox di fa sëy foofu xamuñu ko fa kon weddil ko du yomb te ki fa dëkk juddoo fa màggee fa yëkkati tuuma boobu teg ci kawam loolee mu wax ña fa dëkk day neex ci yoom walla day yomb ci ñoom ñu daldi koy gëm. ndaw si doonoon nag ku jàmbaare lool mënoon muñ lool mën déggal borom këram yàlla def nag loolu naqari ko mu di ko naqarlu ba na mu génnee àdduna keroog ba mu génnee àdduna bari na lool ñu nga xamante ne seen xel lu mu njëkk a dem mooy baat bii ko gune gi waxoon kat doonoon na lu ko naqari lool. Sénégal lañu nekk ba tey dangay gis nit xuloo ak nit sosal ko daldi ne kii dañu koy tooñ walla waxal ko lu nga xamante ne nii dootul deñ mais gis nga yàlla ci màndoom gis nga yàlla ci mën a àtteem yàlla ci màggaayam mun naa def jamonoy dox ñuy dem ba nga xamante ne nii
famille bi kenn dafay jóge famille bële kenn jóge fa ñuy dox ba daldi bëggante boobu noonu amee kilifa googu yëkkati woon kàddu tuumaal moroomam la muy wax mooy sëy bi du fi amee mënut a nekk ñii nga xamante ne dañ leen di tooñ ñii nga xamante ne setuñu waa ndax daf ko mës a bett muy def lu ni mel ndax li ñuy wax jàpp loxo ci poche da ko mës a fekk bett ci loolu waaye du nangu ne loolu dafa ko tuumaaloon ndax keroog mere woon na ko la muy jàpp rek mooy dafay ñëkk mënatul dellu gannaaw ba tax muy bañ sëy boobee loolu nag mën a dem ba jur conséquences yu bari ndax ñaare xale bu jigéen ba fay jóge walla ku góor kooku fay jóge danaan bu dul moom la du doon keneen léeg-léeg sax gisoon nañ ko fi ci ay jamono ñenn ñi dañu naan tànk mayewuñ ñu sëy dañuy nekk ci lu ñu neex di juri doom di teg bu fer beneen juddu yàlla nañ ci yàlla musal xoole conséquences yooyu nga xamante ne nii moo ciy nekk après te maye woon leen ñu sëy gënoon ko yomb nga gis loo xamante ne nii wax dëgg yàlla Sénégal li ñu war a bàyyi mooy dégg naa kii lii lañ koy waxal kii lee lañ koy waxal te fekk la olof di wax rek wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo ñooñi di wax loolu ñaare boo ko gëstoo ba ci biir xëy na lu ni mel mi ngi ci seen biir kër walla mi ngi ci seen entourage te moo ne day ñu ngi wër di ko waxal keneen waaye ñu war a bàyyi xel bu baax a baax que ne yàlla du juum du jaawarle te yàlla du faral kuy tooñ ñu war a bàyyi xel ci ne tey baatu tuuma googu noonu man damay faral di wax ne tout le temps boo tooñee nit yëkkati mbir sosal ko teg ko ci ndoddal yàlla nattu la nga génn sa kër oto yenu la maar ngay taali nga daldi fay yam mais loolu nga yëkkati woon tuumaal ko ana fan nga ko koy bàlloo bu fekkee say njaboot jotu ñoo xam ne lii danga ko sosoon danga ko fabriqué de toutes pièces naka lañ la koy bàllulee ba kooku nga tooñoon daldi lay jéggal kon mu di autant de questions yu nga xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax tuuma baaxul sosal nit baaxul ndax lu nit gàtt àllube war nga mën a xam ne tooñ baaxul olof ci teg ne tooñ du gàllaaj kon nañu moytu di tuumaal nit yi nañu moytu baatu dégg na nañu moytu ndax leneen lu ma la fàttee wax itam mooy man nit mës na ma nettali tonton Madi ni ma gis nga koñ bi ma dëkk moom loolu la ma wax nee na moom koñ bi mu dëkk bu nit di xuloo ay nit di xuloo yow dangay gaawtu ñëw di àtte waaye ci àtte googu ngay àtte dangay dégluwaale pour bu ëllëgee boo joteeg nit ki nga am loo mën a wax xanaa loolu doy na waar man bañ ma ko waxee ci saa si dama ree ma ne ko loolu de ku am jot dëgg-dëgg xanaa moo koy def mu ne ma déedéet parce que xuloo la de te kenn xamul fan lay jógee ma ne ah kon yàlla nañu yàlla musal ci seytaane ndax nit ku baax ku ne jàmm ngay ñaan dul jàmm ko gën ñaanoo yàlla di joteeg sa dëkkandoo ba ñu leen di àtte ba nga koy sosal di ko waxal loo xamante ne yow xam nga ne lenn amu ci danga ko tuumaal ana lu ko fi jar ana ragal yàlla ana lu ñu suñuy ay maam bàyyi loolu mu di ay valeur nañu ci dellu lu ko defee ngir bañ a guddal rek tonton Madi ñu daal di yemadi fii gërëm la bu baax encore une fois ci thème bi nga xamante ne yëkkati nga ko lu jara waxtaane la ndax dañu ko soxla fii ñu toll rawatina nag ci jamono gii nga xamante ne nii ñu ngi wax mbirum homosexualité mu lëmbe réew mi lool may sàkku ci samay mbokki taalibe ñu moytandiku rekk di waxal nit walla jiin nit lu nga xamante ne nii laalewu ci taqewu ci ndax buñ ko xasee ba wax weddi ko dina jafe lool ndax tuuma bu xasee ba jib rekk dal dina semer le doute ci xelu nit yi bu ko defee kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ma dellu di la gërëm di nuyu di ziar Cheikh Ousmane Diop
PDG Latif TV ñaanal jàmm suñu ay internautes ñaanal jàmm Sénégal suñu kilifa diine yi di leen ziyaar bu baax a baax jërëjëf. salaamaaleykum mbokk yi di nuyu ñëpp di leen di ziar di commencer samay kàddu di remercier waa Latif TV rawatina ki nga xam ne mooy professeur Mady Wack Touré ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci chaîne bi plus particulièrement ci émission bi nga xam ne moom mooy les mardis de Mady. thème bi nga xam ne nag moom la abordé nekk thème boo xam ne thème bu am solo di thème boo xam ne c'est d'actualité te yaakaar naa ne du thème boo xam ne dafay sax xewi muy wàllu tuuma fii lañ ko fekk te yaakaar naa ne suñu dem fii lañ koy bàyyi et c'est quelque chose de dommage ndax tuuma baaxul ci société baaxul ci milieu baaxul ci benn cercle soo jëlee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk dans le milieu professionnel nekk dans le milieu financier tuuma dafay doon loo xam ne day yàq confiance nekk loo xam ne dafay yàq lépp lu jëm ci wàllum relation humaine ak relation professionnelle ndax tey jii tuuma da ngay jël teg ci nit ki loo xam ne su ko déggee du la neex te yow mii nga xam ne sax yaa ko wax est-ce que dans le futur dina doon loo xam ne baax na ci yow ndax tey doon lu ñuy wooye benn retour en l'envoyeur nga xam ne dinañ xam ne ah kii de moom la mu waxoon ci nit ki tuuma la te comme ni ñu koy waxee rek munoo dem fépp ne man defuma ko ndax ba fa muy yegg doo ko mun a dabaatal ne ah lii de nekkuloon man te ko def tamit yaakaar mu ne dina mën a dem fépp fu mu demoon su fekkee xelam dellu si ne lii nga xam ne waxoon naa ko wala defoon naa ko ci diw du dëgg donc muy wane tey jii loo xam ne fléau la day propagé wu dafay yàq lu bëri ndax tey jii mun nga tuumaal nit am keneen koo xam ne am na fu mu ko tegoon mu jëlee ko fa te fekk li nga wax du dëgg mun nga tuumaal nit am loo xam ne fekk ko ci loo xam ne dina ko ci fekk balaa ñu koy setal fekk la mu yàq bëri na waaw kon tuuma daal dafa nekk loo xam ne war nañ ci bàyyi xel mais surtout éduquer les jeunes ñi nga xam ne mooy tout tànk yi pour ñu xam lan mooy dégâts yi nga xam ne tuuma war na ko mën a def donc mooy loo xam ne daal lu am solo ce qui fait que je salue encore une fois de plus ce travail pertinent que fait le professeur Mady Wack Touré ndax muy thème boo xam ne suñu jëloon sax ci at bi mais chaque semaine dina am leen lu ñuy waxtaan ci wàllum tuuma du tax sax sujet bi jeex ndax c'est quelque chose boo xam ne comme ni ñu ko waxee dafa mun a yàq lu bëri ci société yaakaar naa souvent di nga gis sax benn manager ñu tuumaal ko ci biir société tuuma boobu di yéeg ba dem ba yegg fenn ñu mujjee ko faa jële bañ ko fay jëlee nag di yàq lu bëri ci wàll bi nga xam ne tey jii am na liggéey bu mu doon def ci société bi am na ñu mu fa engagé ak yëpp donc day mel ni comme liggéey bu mu fa defoon yëpp tuuma boobu da koy entaché te fekk ndeysaan yëgul tinul wala sax su fekkee yëg na it tamit balaa moo daw bay setal deram fekk comme on le dit rek les dégâts sont déjà là donc su ko defee rek di remercier encore une fois plus le professeur xam naa nag di koy ñaan mu dellusiwaat ci sujet bi di gën di joxe ay solution te tamit mu ñuy jox yenn canevas yi ak yenn yi nga xam ne tamit nit ñi daal mën nañ ci jaar ba yooyu ñi nga xam ne nekkoon nañ ci ay victimes wala ñi nga xam ne gëmoon nañ lu mel noonu mun a xool ëllëg nan la ñu mën a vérifier yenn information yi ndax tamit tuuma soo ko déggee mooy dañ nga jox benn information te vérifier woo te am na tamit ay information yoo xam ne moom suñ ko tuumaalee nit du doon loo xam ne dina yóbbu vérifier donc xam naa professeur moom su fekkee wàll boobu tamit mun na ci ñëw dina baax lool wala boobu mu gën ko mën a développer waaw su ko defee di remercier encore une fois de plus waa Daïratou Latif bi nga xam ne à travers la chaîne Latif TV nga xam ne ñi ngi def liggéey bu am solo ci paysage médiatique bi di ñaan yàlla rek mu nekk un très grand groupe médiatique ndax ñu ngi traiter des sujets d'actualité yoo xam ne société bi yëpp la laal te c'est tous les domaines donc di leen di jaajëfal di leen di wax bonne continuation